ñu waxtaan. ah waaw woote jàmm. bien sûr man jàmm rek laa la doy. man daal xam nga lu mu bëggoon. dafa am sama benn copain bu ma la yéene. sa copain. waaw waaw. Abdou boobu ban copain la. sama xarit benn bakken mooy man maay moom. mooy yow. maay moom waaw. loolu mënul nekk Abdou. lan moo tax mënul nekk. mënul doon yow yow tamit mënoo doon moom. lan moo tax. dafa mënul nekk rek. lan moo tax nga wax loolu. ah Abdou yow tamit. wax ju yegg dafa ko moom Abdou. mooy lan noonu loolu bëgg a wax noonu. Abdou sa premier jour ba nga ñëwee. naa gisoon ma la doon xoolee yow tamit. gis naa ko bu baax. léegi gis loo naa ko mënee bu baax. jël sa benn xarit ba ma ko jox. xam nga ñaar ngeen. ñu ngi fii ñëw. ñaar ngeen n'est-ce pas. waaw. lan moo tax ma taamu la si. je ne sais pas xam nga. xamoo ko li tax ma taamu la si man maa ko xam. lu tax nga taamu ma ci danga maa bëgg. waaw. danga maa bëgg. waaw Abdou. li ma bëgg di nga ko def. naa ko def kay. waaw léegi su ma sañoon ma may la sama waa yooyu noonu parce que mooy man maay moom. bàyyil mooy man maay moom loolu mënul nekk mënoo doon moom yow nga doon moom. waaw léegi faveur la dama la ko ñaan. Abdou nag loolu dina diis de franchement dina diis trop. Seydou ma def ko. man maa la ko ñaan defal ma loolu rek boo ma defalee loolu man dina am fu mu la féete aussi. waaw naa ko def ngir yow sa jëmm. c'est sûr. naa ko def. kon jeex na xamoon naa ne suñu waxtaanee dinañ jubóo parce que yow nit ku baax na. naa ko def amul problème. waaw kon jeex na loolu daal soo ko defee sama xol dina sedd. te man ak yow dinañ gisee. incha allah. c'est sûr. ok dina am lu ma def. daal di ma bàpp. non baawuma la. yaa ngi may loolu am bàppee. jamais. waaw baax na naa ko xaar. waaw baax na loolu daal moo doon waxtaan bi waaw bëggoon ñu waxtaan. waaw dinañ jéem a def benn rencontre ak boobu. amul problème loolu dinaa ko tëgg. incha allah bu sottee man dinaa la woo. incha allah. amul problème kontaan naa de. maa la gën a kontaan. waaw li nga def moom tey moom macha allah quoi. naa ngi dem. da ngay daw. waaw nga doo xaar ndogu. baax na. xaaral ndogu waay. incha allah. waaw merci kontaan naa. ay ñu. léegi xam nga dañu war a def. xaaral ma dem ci yow démb damaa togg ci bu neex xaar la ba sonn di ko mais tibbaloon naa la sa bool. te maa dem indi ko ñu lekk. toog nañ ba sonn neex te maa dem gàlloo ko. ba kan moo war a mën a ubbi frigo bi nii. laa ilaaha illallah sëriñ bi. ay waay man yàqu naa waay. yàqu nga ay bi nga ma gisee nga yàqu. ko si wala. bàyyi ma yow. bàyyi
yow kon yow li nga nekkee ci kër gi ne woon naa la bu ma ñëwee nga fee kon léegi naa la boole dimbali ma rek wax ma lu bëgg rek ma defal la yow dimbali ma rek ngir yàlla bu coow ju boo jógee naan da ngay sëriñ nga da ngay julli di ñu waar te waaroo sa bopp ma waa kër gi yow de lii cousine dina xëy ak yow dimbali ma ngir yàlla wax naa dama lépp lu bëgg rek ma defal la jàpp si dimbali ma ngir yàlla man yàqu naa eh ci suuf dimbali ma rek ngir yàlla jàpp si loo war a ma defal la ko demal ma xool dara ba nii eh ñëwaatal fii yow dinaa la boole yow dinaa la boole non cousine dina ko yëg dimbali ma eh su ma waxatee waaw sama wax waaw jooyal ma xool eh doy na dimbali ma rek yow sama xam nga damaa tal ma ma bañ a dinaa ko cousine eh bàyyi ma yow ma la jiitu si saal Allahu akbar ay waay ma waxee nii tey ay laa ko